nan ngeen mën a dajeeg waa ji mokkal téere bi gën a kawe si àdduna bi yëpp alors que waa ji bujumaan la. donc il va falloir ngeen expliquer ma soit téere bi kawewul soit waa ji mokkalul téere bi. munoo mokkal mbir yi gën a kawe si àdduna alors que munoo am mbir yi gën a suufe ci àdduna. xaalis bokk na si mbir yi gën a suufe ci àdduna nit li mu mën a am ci kaw suuf xaalis moo si gën a ndaw. yàlla yàkkamtiwul kon nit waroo yàkkamti. nga ni wërsëg kenn du ko forcer cheikh bi man sama wërsëg su waree ñëw 8 heures ma toog ba 8 heures 1 minute gisuma ko fu mu nekk si àdduna bi damay dem loxoti ji ko te par force dama siy jot benn wërsëg bu desoon si àdduna bi man maa koy jël yàlla sax bu xëyoon taxaw ne li ma yoroon si wërsëg yépp jeex na joxeetuma man ma doon kiy joxe wërsëg yi yéen jeunesse bi lay waxal mbar jàppoo leen ni wërsëg kenn du ko forcer da ngay toog di ko xaar ba mu ñëw yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo bi. nit lentement mais sûrement. wërsëg doo ko forcer ndànk rek. pour yéen ñi comprendre l'histoire bi nu mu demee waa ji moo tudd Al Bachir si réseau yi lay nekk di influencer nit ñi pour ñuy gën a farlu si alxuraan fan yii dafa dal si benn waay boo xam bujumaan mooy liggéeyam et comme moom concept yi muy def mooy day dajeeg yow laaj la ñeenti question si alxuraan boo ko trouvé mu jox la 5000 10 000 mu dajeeg waa ji ndeke waa ji mokkal na alxuraan non en fait mën na ko resté bopp. Sénégalais yi bég si loolu ñu defal ko cagnotte may ko 3 576 000 ça me fait plaisir parce que influence bu positif lay def si nit ñi li tax ma wax si vidéo bi ñetti mbir ñoo ko waral benn bi mooy que vidéo bi def na ay millions et des millions de vues presque sénégalais yëpp seetaan nañ ko ñaareel bi mooy que durant vidéo bi yëpp waa ji bépp kàddu. jërë ngeen jëf ci seen ànd ak seen YouTube Teuss Info seen bi leen xabaar saa su ne wéyee leen di ànd ak ñun xam naa dañ ñëw tuuti rek ci analyser gaa nag mënewuñ ko ci lu jëm ci kii li nga xam te ne jot na ko wax mu di Tekki for Life ci li nga xam te ne jot na ko wax ci Al Badri ki nga xam te ne dal nekkoon dalal mu nekkoon kooku di buujumaan nga xam te ni transition bi mu def nekk bu doy de waar diggante ci buujumaan ci suba gi ngoon gi nga nekk am millionnaire nekk mbir mu xam te ne mu doy de waar la mais moom mii la nga xamante ne daal ne ko ci analyser ci ni moom ay motivation lay def ci ni moom wërsëgam bu nekkoon fenn yàlla jox ko day dem fuqate ji ko nekk yoo xam te ni doy war la ñoom nag ñii di def ay motivation ñu baax lan ci réew mi mais ndax motivation nii la su koy defee ak it ndax li ñuy motiver ñoom ñoo nga ca yooyu yépp mooy lay wax ji ndax yow mi digle sangaay yaa ngi sangu ndax nee nga wërsëg bu la ko yàlla joxuloon nga dem jëli ko loolu c'est carrément faux ndaxte yow seen YouTube nga yor da ngay motiver da ngay wax bu doon noppi nga te waxatoo dootoo gagné dara ci xaalis beneen bi mooy bu doon noppi nga dootoo gis abonné loolu moo lan moo war a ki ne ci YouTube wala feneen di wax di motiver di sonn ngir lan am ay vues ngir lan am ca loo xam te dina ko yóbbu ci këram ñu ci bëree bëri loolu leen ci bàyyi mais pas di motiver noonu rek ngir nga am motivation am na ñeneen ñoo xam te ne yaa gis na leen a dégg ñuy motiver te duñ laal kenn duñ xarab kenn mais Tekki for Life lii moom wax dëgg du sa cër da ngay bàyyi boobu te yam ci motiver nit ñi rek maanaam jàppale leen ci motiver leen def ko ni nga xam te ne ñeneen ñi def ci motivation ak développement personnel di def ñooñu ñëpp ndax gisees na fi kee di GDT moom à chaque fois mi ngi def ay motivation yoo xam te ne yu am solo la wala sax ñoom le docteur Abdoulaye Idrissa Dieye ñoom motivation yu baax a baax la ñu def te mosuñoo offensé kenn ku ci mel ni Pape Thioune naka noonu ku ci mel ni Fadilou présentateur ñooñu ñëpp ñuy def motivation la mais gisoo leen benn yoon ñuy offensé ci naan yàlla bu defee lii maanaam dem ba mujjee di dëkk ko ci yàlla te loolu li lay ñaan mooy nga teg ko ci suuf yu mel noonu. ndax par exemple la bu ma la joxee exemple ci lii nga xamante ne ñu ngi koy wax rek ci développement ci ni bu la yàlla joxul ak yooyu ñun ñii ñëpp kane ci YouTube ak kane feneen la bëgg mooy seenam développé yow mii nag comme seen YouTube nga yor war ngaa fexe sax mu am 1 million d'abonnés ñun ñëpp loolu lañ bëgg yow comme da ngay foqati war nga ko dem foqati beneen mooy nga am télévision am micro am lépp am plateau yor say caméra di lang-langee moom ndax ka nekk ci milieu professionnel ci milieu bi nga xam ne YouTube wala leneen kooku ma nga bëgg lan développer ma nga bëgg lan exceller wu ma nga bëgg lan nekk ci niveau boo xam te ni bu kawe lay doon ndax yaa ngi koy def ndax gis nga benn développement kon yow la lu waroon mooy lii ngay digle rek maanaam nga waroon caa nekk jëkk maanaam nga am yokkute bu rëy ndax
du ni rek nit ki motivé nit ki jàngale développement moom moo war a développé lépp ci yàlla la nekk te it lu nekk da ngay xaar ba mu ñëw waaw dañ la du lenn ngay bàyyeeku nag di xaar yàlla à chaque fois da nga cay nekk mu fekk la ca waaye pas da ngay dem di foqate lu nekk ci yàlla loolee sax daa bokkul ci ak ngëm ci ndaxte loolu ak rékki ngëm lay mujjee doon ndaxte yaa ngay mujjee di weddi dogal bi nga xam te ni yàlla def na ko ci yow te ku nekk la nga xam te ni yàlla bindal na la ko bu doon taw muy naaj kenn mënu ko tere mu agsi kenn dara lenn mënta tere mu agsi ci yow ci misaal ki nga xamante ni moo war na faatoo ca kaw ci asamaan ci xisab kii di Suleymaan ba kooku ñëwee toog ci wetu Suleymaan malaakal mawti di ko xool mu gis ko ragal mu gis ko ragal lool te malaaka bi moom itam mawti moom itam da doon xalaat ni kii mi ngi nii ci jotaayu Suleymaan te fin ni fa lay jële ruwam sori na lool te kookoot ba mu ko ni gisee moom itam mu ragal lool mu sàkko ci Suleymaan ngir mu fexe noo xam te kooku da jóge moom mu jóge foofu mu boole ko ak ab jinne mu boot ko naaw ak moom ba génn suuf dem ci asamaan teg ko fa ba muy àgg ni suus fa la daje kii di malaakal mawti nga xam ni kon ku nekk la nga xam te ne moom nga war a jot kenn wala leen mënta tere nga xam te ne nga jot ci waaw il suffit juste nga def dara il suffit juste tamit nga dox daal di dem ci loolee nga xam te ne yàlla tegal na ko ndaxte ñun ba nit ndëg lu ñu mën di def lépp fekk na yàlla tracé na ko lépp yàlla bind na ko lépp pare na kooku noonu nag jàng alxuraan ba pare doon boojumaan wala leneen mën naa ne il suffit juste que kooku sax ndax xamoo sax nitu yàlla la ba nga xam te ne ci loolu la doon ne gis nga koo xam te ne jàng na ba ne at mais liggéeyul dara gis nga koo xamante ne mboolem luy diplôme am na ko moo ne taxul mu am liggéey ñaata nit ay ngay gis fi ñuy déposé génnal fi nga dugal ci LinkedIn dugal YouTube dugal feneen ñoo xam te ne ñi ngi wër liggéey te booba diplôme yi nga xam te ne ñu ngi ko doon laaj yépp dajale nañ ko ci loolu nga koy xoole demal ñi def concours ENA ñaata diplôme lan am ban compétence lan am ñooñu ñëpp am ay compétence dugal ci mbedd Dakar yi ambulant yu bëree bëri nga xam ne diplôme yi ni laaj yëpp ñoom fekk na am nañ ko il suffit que kon nga comprendre ne lan nit ku ne yàlla daa am loo xam te ni daal dina koy bind ci yow ci sa jë te faaw nga daal ciy jot